Ça va. Ah. Day nelaw heure bi. Ma doon nelaw waaw ça va. Ba Loo bëgg. man bëgguma dara de. maa ñëwoon pour wàll rek nga may seytaane bi nekk ci kër gi. Kana Alima. xam nga ko benn seytaane boobu moo nekk ci kër gi muy moom. Lan la Alima def. gis naa ko muy dugg muy néegu keneen ki. Kana yaa. man jéem maa xam turam de ndax ne man moom nit soo ma neexul rek neexul. Dëgg la. jéem maa xam turam gis naa ko muy dugg ci néegam ñu nekk foofu ñoom ñaar yow na ñuy jëw di nekk ci yow man xam naa Alima fenkat la man moom ñoo bokk ndey baay kenn du ko xam ba gën ma kaa xam. dafa am fit daa mun a fen daa moo de li mu boole bari na. xam nga tey toog nga fi sa ceeb bu neex. kër gi ñëpp nekk ci jàmm ñëpp añ ba suur. mais moom bëggul lool soo defee lu baax sax dina jéem a ut. fu mu lay placé wala lu muy teg sa kaw. man xam naa ko fenkat la maytu ko daal loo ko mën a maytu. D'accord inchallah dinaa def li nga wax. te man tamit soo toogatee nga may kii ñëw na. ma lay tibbal. waaw. Njoganal moom nga bëgg. waaw ma si xam nga ko man kër gi ma nekkoon. waaw man tey bi may añ sax damaa foog ne dañoo teg beneen palaat boo xam dafa xaw a duroo ceeb. parce que man ceeb bi mosuma xaa lekk de kër googu xamuñu ceeb ba pare loo añee moom ngay réeré ba pare mbaxalu sëb man daal man seere woon naa sax ay temps. mbaxalu saalum la nañuy togg kër gi ñoo bëgg mbaxalu saalum mun nañ see ndékki añ reer. suñ toogaatee benn jour nañuy tëbal xëyaat dafa gerte moom xam naa ne yomb na moom xam nga fu ñu koy jëlee waaye yomb na. boobu moom baaxul. te tey ceeb bi nga toog dafa neex nag de. léegi loo bëgg ma defaral la njoganal. waaw man sama lekk bari waaye damay xiif. ma jug defaral la njoganal. waaw xiif naa maa ngi jug. yow ngay defar lu bari. waaye yow daal sa kër gi daal lu waay neex def na fi mbay mii mel ni kabasa yu yàgg yooyu jël boppam bi tent ko ba kenn xamul lu muy nduroo pour lan la nga wàcc ko ci ah man daal yaay xàmmeetuma la. yow nag yaa sikk ba mel ni taatu bi bañu sër ndax yow sa aaw bii di ayaa wat boppam bii ba mu set di jeeg te olof danaan bopp normalement jigéen du watu ndax bu sa jëkkër gaañoo dañ ko war a leen. waaye ayaa nii la mel ñëpp dama ne laa amul nii la mel. na fi mbay mii am karawam gii jël sufam bii raw ko ba mu rafet daal di koy tent mu rafet loolu sa xol bi di ci gundaandaat ndax li sa bopp bi ndoxum siti foo ko fekk muy am ay góome ki picc mënoo koo def fuñ la fekk nga dëppoo périg loolooy kolobaan til leen asalem grand yow sa xol bi dina dagg yow bàyyil kii. waaw lu mu def de neex na la yow moom lu mu def rek neex na. man nag li ma gën a jaaxal nag mooy nañ waxtaan rek te yàlla tax een bi nga ko eenal nii laa bëgg nga wax ma lii lan la bañal gi lan la moo ma jaaxal. waaw kay yaa xamul tax ma bañ na fi mbay. na fi mbay xamee ma ko ci kër gi. foo ko xamee. damaa xañ li ma gën a bëgg moo tax ma een ko bañ ko. waaw waaw dangaa xamul Pape Camara mi ma doon génne yàgg ak moom Sénégal gépp xamee ma ak moom. nu mu lay xamee Pape Camara te nekk ci sëy. man la balaa muy sëy na fi mbay xamee ma ko fii bu yàgg laa ko xam maag Pape ñuy génn suñu génn bu neex moo ko yàq. dem di génn ak moom te nobu ko te mu ngi nii wàcc ko dem sëy ak sama mag loolu neex na ci xol. waaw léegi alhamdulilah. alhamdulilah. bàyyi na Pape Camara ñëw na ci sa mag Pape danaa nobu toon. nobu ma ah bu la noboon kat jàpp la. moom it nobu ko moom nobul Pape. waa léegi ñëw na sa mag la noppay léegi kay guerre bi war naa mën a jeex. du jeex yaay. fa metti fa metti de xañ ma li ma bëgg ba pare ñëw di sëy sëyam. dama ne la passé na la tubaab naan xaw ma il est passé xaw ma baal mu sedd te nga bàyyi kii mu sëy sëyam bii. dama ko bëgg ba. waaw salaam. ñoo ngi fi. yow waaye ndaw yow ñàkk nga savoir vivre de. sa daal yi nga ni waa ngi ci moquette bi pour lan la. bu la doyul sax ma tegle ko xanaa neex. maa la ko wax ba mu neex. sama yaay noo def. yaay ayaa laay seet si. damay laaj ndox fii la dëkk wala fii lay sëy. fii la dëkk fii lay sëy sama goro laa dem. kon baax na yaay baax nga sama natt bi ma yor. képp ku ci teggi te nattoo baa xam nga ne kaso ba fa ngay fanaan di fa fanaan bañ mujj laa jàllal waaw sama natt la teggi na dëndeex ak moom gisuma ko teguma ko bët te nag kaay mu wax la ko ba baraajoo la pire à 100% te li may rajji na ma jox sama xaalis maa ko gën a wuyu maa ko gën a capable
fu jëm nag bokk laa ilaaha illallaah wujj kooku kenn waxatul ay waxam kooku macha allah bu ñu nee suba natt bi nattam sama loxo lay fanaan turki jam jam lii moom naka jekk ma xam ne fa pexe na fi mbay la lii du ayaawaay pexe na fi mbay ci la yow nag réere nga mbir de soxna si inventé wu ma li may wax xam naa li ma leex bu baax wuy ma réglé la sa orange bu saf man benn jéeg nag duma sàmbaay booyam ñëw fii bëgg lu ko neex di wax lu amul ki yor natt bi dënd ak moom kooku laa bëgg mu indil ma sama xaalis lii laa wax noo tudd Tabara Seck jërëma ca mbéy bu ñëwee nee ko saa xayaa nga lambaay maa la ko wax boobu laay gis yaay nee ko sama xaalis na ko indi sinon lu mu gis mën a dangeen may ma jaal looloo am da ko wuy di naan di walax ndiku oh nëbb ma la dara jeegu woyu nga am yaay booy na nga def maa ngi ci rek yaa ngi ci jàmm ma copine aya ci loo nekk maa ngi nii yaa ngi jonga ba nii de waaye lan ñu ñëw ci cité bi kañ ngeen ci bokk nag bi ñu bokkee nag yàgg na bi ñu bokkee nag du fii lañ ko bokkee fi ñu njëkkoon dëkk lañ ko bokkee woon na fi mbay la ci boole na fi déedéet na fi man maa ko ci dugal na fi mos ta bëgg bokk nag yaay lan la woon léegi yow ba nga teggee xaalis ba noo ko def bi ma teggee xaalis bi paate bi ñuy toxu fii paate yore woon xaalis bi 500 000 man ma yore 200 000 tegal ko ci na fi ma yore 300 000 teg ko muy 1 million bu ëppalee la 100 000 ci sa ñaareel loolu dara na fi dafa baax rek yeesu baax na fi rek borom gesneer borom cuub na fi daa baax mooy deuxième tour lool dafa baax lool ci man sama gesneer bu rose bee mu nga ko jëlee barki démb boo njaay dëgg la da koy ñaan macha allah borom natt bi dajewuleen dafi ñëw ñëw na fi waaye teggi boo ko defee dangaa war a natt borom natt bi nee na boo nattut dalay yóbbu police nga jóge fa jàll tribunal jóge fa ñu yóbbu la campena nga jóge fa dem Kédougou duñ la bàyyi sax Dakar péex mi di la ëpp atte borom fay déedéet moo ne ay dafa war a natt natt bi yaay xanaa dégguloo ma dégg naa la bi ma teggee natt bi dañ doon tuxu paaki yorewul lu mat ma mottalil ko man ak na fi mbay noonu la demee kay mais dinaa ko fay lépp yaa ci dugal paatale ndax kër yu seer yi man dugaluma ko tey dugaluma ko suba dama ko moom mu dëkk ca banlieue bee di fay lu yomb mën a dajalee am kër waaye avance boo xam ne dangay joxe 1 million weeru dee 200 000 loolu kañ ngay am kër kañ ngay am kër laa xamul lan la dafa war a fay xaalis bi dina ko fay soo séeri ayaa boo yoree rek nga fay dégg dinaa ko fay waaw man boo yorulee sax boo ma waxee ma jox la ma joxe waaw kii osé wu yow dangaa xëy wala dangaa wàcc dangaa am dara loo joxe yow nga xam ne junni bi nga demee salon sax maa la ko jox ci li ma Nafi yónnee woon sama paas Nafi man Nafee ma yónnee paas bi may ñëw yaa gën a xam ne bu ma xamal Nafi nga yàgg lekk alal Nafi yow dangaa xëy wàccoo loolu ne ci kër gi di lijjanti lu na nga lijjanti ko njëkk lu ñàkk classe Nafi waaye du ma ko jël déedéet bu wax loolu nag dafa baax chéri yee su baax ci laa koy jox ndékki ci laa koy defal lépp dëgg la kay ñaay ba li ma wax daal mooy gone gi moom fekki jële la ñoom xam naa leen seen famille baax nañ lool ku leen ñaan ñu may la waaye ku leen tooñ du defante kook yow lépp may wax naan meg bugguma nag mu ñëwaat fi di ñu indi benn problème waaye ah man de doom damaa waaru yëg nga kaa bi fi xewa man kaa la borom kumba si yaay kan mooy borom aaw bi ci kër gi bëgguma sax xëy di tudd soom di umu ayaa ayaa mooy aaw nag waaye ndey da ngeen a bokkoon nat nattu tabara bi waaw tabara ñëw na fi di majjee karab di wéqulu ne mu def ko kañ tey ay bi mu demee marché waaw day na daa teggi lekk na tabara ne du fay du nat pourtant nag lekk ko de nu mu ko def ci kër gi la ko def yaay yow nag nga sa yambare gi ak sa ragal gii dafa mel ni dalaa liggéey yow lu ñu rek nga naan ay yaay ay maam munoo rek la nga teg kii de xam ne du sa nawle kii moo la mag mën na laa jaay ma jaay sa jëkkër lekk suñu jën yaay ayaa baax na de
ban genre baax la baax. billaahi yaa day defar de. yow ba nga teggee jënduloo ma ci designer tegal ma ca kol. dëgg la tey buñ la taxawoon yàlla tere te amoo loo fayee dinaa jaay sama lu ma am daal di participer moom ba mu teggee nu mu def xaalisam. xam nga bi ñuy tuxu si fii. kii matlewul woon paate 500 000 rek la yoroon man maa yoroon 300 000 moom ayaa mu teg ci 200 000 la mais tabara waru fi woon a ñëw di ko weer tabara juum na. dama ne la tabara nee na bu fayut natt bi mungu siit la ko jëme ah du ko yóbbu fenn. te muy dëgg. du ko yóbbu fenn ndax moo ki nawlee ma bokk ndax nee na yow yaa ngi natt enquête maa ko nag bam ne ma yaa ngi natt yow normal moom lu ko tee natt. man de loolu yëguma ko ndax su ma ko yëgoon maa koy nattaaleel. dama ne la kii du sa moroom yaa ngi may dégg te nit day am nawleem moom mii sa ngénte oto na cos la boo xoolee kostanam bi xam ne téq nay nawete nawet li mu lekk ci mburu ku ko tàllal egg na kaarang ca Gàmbi déedéet bu ma ne ay yaay de man li ma bëgg mooy bëgguma ngeen tongoo bëgguma ngeen xuloo waaye nag bu mu la dugalati ci neex nee na moo la ci dugal bu mu la dugalati ci dara man jeeg ba moo sa akki bala ngaa génn kër gi dangay fàtte say daal xale bi ñëw na fi waddi na fi cëpp na fi rat na fi lu ne def na ko fi nag ma xam ne moo tooñ man ma noppi waaye bu doon sama morom du génne noonu de invité leen nag jeeg di du fi dugg nag sama kër doom ji di fi manifesté wu di ngerasu ne mu def ko fi moo man ma fekkoon du def loolu xëy na li ma génnoon la def doon préparé reeru tay beeg yooyu waaye dootul amati incha allah dootuñu bokkati nag mi ngoog dootuñu bokkati kii daal du sa nawle teg ko ne tege d'accord incha allah ndax nag baaxul guddi baaxul bëccëg yaa may déggam waaw dégg naa d'accord waaw tëddal dal ma dem defaral la lu sedd nga naan tuuti waaw moom yàgg nga ma koo defal doomu wallaay wallaay tëddal nii rek dal baax ci sama biir ko defee ma naan ko biira waxal bis boo fi amee doom bañ lay lànga ma naan ko biire waxal biire waxal biire waxal yaa daan lekk yaa daan naan biire waxal Aya na fi lan moo xew dara xewul na fi dara xewul Aya lan moo xew na fi dara xewul Aya danga may nëbbalee yëg naa ni tabara ñëwoon na fi ah tabara day bàyyi ba man na fi mbay génn mu ñëw ne day ruube kër gi tabara mooy jaam tabara mooy workat man su ma duggee ci nattam bi grâce à yow mu am ci loxo te kenn topp ko dara bi nga teggee sa xaalis jëndee woo ko or lekkoo ko naanoo sa jëkkër nga ko defal ak sa njaboot avance nga ko joxe parce que paate matlewul woon pour lan muy ñëw fi di la toroxal léegi na xam nga lu ma bëgg nga génn ci natt bi dégager say responsabilité ba mu set wecc nga xool ma man ak tabara dinaa ko wóolu ba mu ñëw fii dinaa ko jox ñaari loxo yi nga xam ne moom nga nattu te mere naa la Aya lan nga may nëbb lan nga may nëbb yow soo toogee amoo loo nattee doo ma ko wax man na fi mbay ma dem natt ka parce que sa gàcce mooy sama gàcce sa ndam yow mooy sama ndam ku la toroxal man la toroxal ñaari natt yoo manqué moo tax tabara ne daa baataree xottam ñëw ba ci kër gi di ko ruube man mën nañ maa laal du ma yëngu mën nañu laal dammel mbay du ma yëngu mën nañu laal kumba mbay du ma yëngu mais yow Aya Diallo ku la laal man na fi mbay maa la waatal lii wallaahi al azim di nga génn ci natt bi ba mu set man ma ko ne natt ko ba mu jeex tabara dem ñu dem parce que kii baadoola la ki mérité wul sax xam Nafi man mënuma laa fay Nafi man lan laa lay fayee ci àdduna lan lu ma nekk yaa ngi ci te Nafi Mbaye man góor laa am na loo xamante ni duma la ko wax tey wax xam nga fi mu dugal xaalis wax nga ko man nga wax foo dugal sa xaalis yow Aya yow boo takkul or sa jëkkër la ak say doom ak ñun ñii soo tabaxul kër ñun la loo yor def nga ko ci kër gi te dinaa la wax leen gis nga man Mbaye monsieur Jama Kumba Seen mbañ bi Fatima joojo borom kay bëggatumaa gis say rongoñ gis nga keroog biñ ma muuree raame ma wàcc ci sa tànk yi jébbal la sama bopp ne la yaa fii sama yaay yaa fii sama mag yow sama diggante ak yow yaay sax munu ci dara
man na fi mbay mën nañ ma laal garaawul mais yow Aya ku la laal man la laal ñaari jour yow toog na toog war na tax Tabara ñëw ci kër gi di la toroxal Tabara wallaahi bàyyi na koo def moom ci àddinaam bàyyi na koo def te su ma nee la dinaa ko faj rek dinaa ko faj man Mbaye Moussa Diama ba mu jeex tàkk à partir de tey bul ma gërëmati sama devoir lay def Aya bul ma gërëmati. Nafi dinaa la gërëm Nafi Mbaye dama lay gërëm parce que góor nga. Aya baax na. Nafi ku ne dugg la sama digganteeg yow nga jàpp ni doo bàyyi jàppee woo ma wujju sœur nga ma jàppee xam naa ni sa xol jóg na mais àdduna amul solo. Tabara laa de su ma fekkee fii moom fu Aya jaarati ak ngelawam dootu fa jaar Tabara nag man la ak moom